moom la ci lay sukkandiku muy pas-pas bu war a gëm wala sax wàllum fiqh ak tawhid yëpp ci alquran nañ koy sukkandikoo kon téere boobu téere bu tedd la téere bu màgg la alquran kon solo soosu mu am moo waral noonu lislaam yi jóg wet bu ne ñu di ko xeexe alquran ñoom sax bañ nañ ko ba ne dañoo wax ne ñun buñ bëggee xeex alquran buñ bëggee xeex ak jullit ñi jërul ñu rayante ñoom waaye nañ xeex alquran li nga xam ne mooy tax doomu aadama pas-pas doomu aadama jël alalam joxe bakkanam joxe boppam loolu mooy alquran ñu ko fi jëlee waaye li fekk jullit ñaa ngi jàpp alquran jàpp ko bu dëgër di jëfe ay ndigalam di bàyyi ay tereem kenn du leen mënal dara ndax kat nañ bàyyi xel ne alquran mooy leer gi nga xam ne moo bàyyi ko fa suñu borom subhanahu wa taala waaye ñu mën caa jàppaat ba delluwaat ko suñu borom subhanahu wa taala kon nga la waaye nañ ko téye suñu bëti xol nañ ko téye suñu xel nañ ko téye suñu cër yëpp te xam ne mooy kàddu suñu borom subhanahu wa taala ci kaw suuf mbokk yi kon mu tëjee foofu mu xaddima bu njëkk bi dugg ci alquranul karim ni mu nekkee kaawteef mbokk yi alquran kaawteef la buy dëggal woote bi Yonent bi alayhi salaatu wa salaam di dëggal lislaam di dëggal ñoñ lislaam di dëggal gaay yu baax yëpp mbokk yi alquran kawteef la bu ñee xar baax nag mooy la wuuteeg la daa am loolu mooy xar baax baax nag mooy li baaxu am li baaxu am masalan jant bi di fenkoo penk loolu lañ baaxoo gis kon bu ñu xëyoon jant bi fenkoo soowu kon xar na baax wuute nag la daa am kon loolu kiimaan la yeneen ci yàlla yéen yëpp nag ku ci nekk bi ngay ñëw jamono sunu borom subhanahu wa taala dama lay defalee kawtéef lay nekk xar baax ci yow mooy da nga xam ne saw xeet dañ caa aaya lool garaaw ca lool ñu leen di leen ca naw sunu borom lan lay jël defal ca yeneen ci booba kawtéef muy xar baax ci moom ku ci mel ne yéen ci yàlla Muusa la gënoon a siiw ci aw xeetam ñi di ko ndamoo ñi di ko tiitaroo mooy wàllum njabar waaye gis ngeen yéen ci yàlla Moussa bi mu ñëwee suñu borom yat yi mu ko jox mboolem bu njabarkat yi njabar bu sànnee yatam mu wan ne jaan yëpp mu wan ne yëpp bu yëkkatiwaatee yat bi mu nekkaat aw yat loolu xam baax la ci mel ne yéen ci yàlla Isa yéen ci yàlla Isa wa hakaza it noonu la demee woon mboolem njabarkat yi ñoom tamit la gënoon a siiw ci ñoom moom yéen ci yàlla Isa mooy wàllum faj waaye suñu borom dafa ko kawtéef mu fekk kuy gumba muy raay ba nii muy wér waaye mu àgg ci fekk am néewu tëdd mu ne ko jugal xum bi iznillah kooku docteur Abu Kufa waaye bu ñëw ci yàlla Muhammad alayhi salaatu wa salaam moom itamit xar baaxam mënee su ko nim Seexuna Ahmadul Xadim wax na ko ci Jazbul Xulub ayaatu taaha ahmada laa tatanaha sarmada wa natquha sabil huda an xatiha bil qalam nee na kawteef yeneen bi ay xar baaxam mënee su ko bind ci ay xalifa waaye moom alquran moo nekkoon kawteefam ndax moom Makka ga nga xam ne fa la wàcc fa la gënee jamono muy arab yi waa Quraysh la gën a ne siiw ci ñoom ñi di ko ndamoo mooy wàllum balaaxa di way ci wisar waaye yéen yàlla Muhammad sunu borom wàccee ci moom téere boo xam ne du way du wisar waaye mu nekk kàddu
boo xam ne képp ku ko dégg da nga xam ne mbindeef lott na ci indi wax ji mel noonu muy alquranul karim kon alquran mooy kawteef gi gën a màgg ci kawteef yi kawteefu alquran nag feeñ na ci wet gu ne feeñ na ci bindin wi feeñ na ci waxin wi feeñ na ci xaraf yi feeñ na ci nosin yi feeñ na ci saar yi wet boo xool rek kawteefu alquran daf day feeñ nga xam ne yàlla Muhammad bu masaana am occasion dem ci barab lu mel ne marché lu may wala fekk bu am mu dem fa ba fa jàllale misaasu l'islam du àggale ne leen yàlla nee na nangam déedéet day daal di toog rek jëkk jëkkit jug tàmbali jàng alxuraanu karim waaye bu xasee ba tàmbali ñëpp naan tekk kenn du raf kenn du yëngutu ñëpp naan tekk ànd dal lu ko waral mooy neexaayu alxuraan kaddu gi ni muy neexee ak wax yi ni muy yéemee mu doon doo xam ne daf leen di jàpp ñu xam ne seen nopp mus sa dégg wax ji mel noonu ñoom ñëpp ñooy naan tekk di ko dégg ba noppi su xasee ba àggal nag ñay gëm-gëm ñay weddi waaye kuy weddi da nga xam ne yow sa bakkan rek nga ko teg waaye xam nga ne wax ji mel ni moom mbindeef mënu koo wax ba tax la sax ñi daan jéem a fente ne dañuy indi laaya ji mel ne ay aaya kaamil mel ne alquran mënuñu ko suñu borom subhanahu wa taala li leen wax qul la in ijtamaat al insu wal jinnu ala an yaatu bi misli hada alquran la yaatuuna bi mislihi walaw kaana baaduhum li baadin zahira bu ngeen weddee ne alquran waxi mbindeef la bu ngeen waxee alquran waxi mbindeef la yéen ci yàlla Muhammad moo ko créé indi leen wax ci mel ne alquran wallahi yéen waa arab yëpp bu ngeen dajale woon ñi dégg balaaxa ñëpp waykat ñëpp daje ci benn barab bëgg a indi téere bu mel ne alquran ba àddina di tukki dinañ ko mas a mu ne leen sax téere bu mel ne alquran ak na ci yéen waaye rek indi leen ay saar am yaquluuna iftaraahu qul faatu bi asri suwarin mislihi muftariyaat wad'u man istataatum min duni llahi in kuntum saadiqin bu ngeen weddee ne alquran waxi yàlla la indi leen téere bu mel ne alquran wala sax ngeen indi ay saar mënuñu ko suñu borom ne leen saar sax ëpp na ci yéen léegi bu ngeen weddee ne alquran rasulullah moo ko créé indi leen benn saar sa suma leen sax saar bi gën a gudd ci alquran mooy surat baqara déedéet waaye inna a'taynaaka al-kawsar daa leen sas indi leen ko wa in kuntum fi raybin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min misli wad'u shuhadaakum min duni llah in kuntum sadiqin bu ngeen weddee ne alquranul karim dañ rasulullah moo ko créé du waxi yàlla indi leen benn saar mënuñu ko borom bi ne leen fa in lam taf'alu wa lan taf'alu fattaqu nnaar allati waquuduha annaas wal hijaara bu ngeen ko mënul nga la waaye gëm leen bu leen tàbbal seen bopp safara kon alquran léppam kawtéef la kon bu mel ne waxtu waa ngi dem mu tëjee boobu mu xaddam ñaareel bi mu dugg ci alquran ni mu nekkee teraanga ci xeet yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wa salaam mbokk yi alquran borom bi tabaaraka wa taala daf koo sopp lool am na xadis boo xam ne Abdullah ibn Umar moo ko soloo mu wax ni ahabbu ila llahi min as-samawati wal ardi wa ma fihinna borom bi nee na alquran moom la gën a sopp ci juróom-ñaareelu asamaan alquranul karim moom laa gën a sopp ci juróom-ñaari suuf ak li nekk seen diggante kon ndeke borom bi lim gën a sopp moom la jël jox ñu ko cadeau ndax kat alquran du mbindeef melaw borom bi tabaraka wa taala la alquran fa
suñ borom nekk ci ak tedd ci ak màgg ci ak barke ci ak xóot alquranul karim ma nga fa kon alquran mooy kàddug suñ borom subhanahu wa taala ci kaw suuf te kat buur fu nekkul bu fa kàddoom nekkee rek kon ma nga fa kon képp koo xam ne boo déggoon ñu ne yàllaa nga barab sàngam nga àtte na jaayante dugg ci avion yi yéeg ci oto yi dugg ci saxaar yi dugg ci sareet yi ngir àgg foofa ngir won yàlla sa pas-pas nga la waay foo déggee barabu alquran ñu di ko fa jàng alquran di fa riir bu dee li ngay wax dëgg la ci yow jàdd fa wan yàlla foofa sa pas-pas te manees naa wane fii yàlla sa pas-pas ndax barab bii barabu alquran la ki ko sancoon muy Cheikh Mouhamed Lamine Bara Gaye alquran moo nekkoon dundal léppam ba tey jii ay sëtam nekk fi di fi jàngale alquranul karim kon nga na waay bu dee yàlla jaral na la foo mën a ne na nga ñëw jàpp si daara ji te xam ne ñoo yor kàddu suñu borom ci kaw suuf mbokk yi alquran teraanga la ci xeet yonent yàlla Muhammad ndax kat am na ay xeet yu jiitu woon neewoon nañ muus ci am teraanga ju mel ne alquran waaye suñu borom subhanahu wa taala ci yërmandeem ñi ci jéeréem ji mi dee fi ci jéeri ji ak géej gi mu jéggal leen kenn par kenn di xool ko ko soob ba ak ci si xeet yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu nañu bokk teraanga bi nga xam ne mooy akbaru karaama mooy akbaru ni'ma kon de war nañ koo jàpp damay faral di wax na ñun man xëy mu neex ci jaamu ni xëyal yàlla ba tax mu jox ñu teraanga ji di alquran man ngontu nañ ngontu yàlla ba tax mu jox ñu teraanga ji di alquran dara xanaa kay yaxtassu bi rahmatihi man yasha wallahu zul fadli adim nga neen suñu borom rekk la waaye teraanga jooju kada boobu lay tax ñu méritoo ko mooy rikk waaye nañ xam doyoo nañ xam ñun li ñu jox lan la ñu téye ko suñu fukki loxo téye ko suñu xol téye ko suñu xel téye ko suñu fukki loxo juróom te kat nañ bàyyi xel ne nañu jiitu woon nañu téye woon alquran wallahi dara manqué wu ci lépp mat te kat bokkul ci ndam nga mujjee pusa réeral ko te mu mel ne ñoo mujjee pusa bi kon pusa bi nañ fexe ba mu bañ a wadd bañ a réer mu fexe ba ñu tegaat ko ci loxo yi wóor ñoo xam ne boo léegi ñoo koy sàmm te loolu ñun njaboot gi ñun askan wi ñun parents yi ñu ñoo ko mën a mbokk yi alquran mooy li nga xam ne droit assemblée mën naa woote moos duwaade xale bu ne am na droit jàng alquran ci liberté ci anam bu jàppandal boo xam ne du am benn problème ndax bu set Sénégalais bi consommé loo xam ne daaraa ko liggéey te kat ma ko tàmbalee ba muy labat soxla sax daara la ko àndal mu wuti daara mu koy takk mu wuti waa daara muy sëy si mu wuti waa daara soxna si kon lar mu wuti waa daara soxna si am doom mu wuti waa daara doom ji màgg mu ne naa ko yóbbu ci daara doom ji xëy faat ñu wooti waa daara ñoo ñëw sang ko jullee ko waaye waa daara ñooy des di ko wàccee kàddu ba faw kon minal mahdi ila ma ba'da al mahdi nit ki maanaam fi juddoo ba ni muy faatoo mos da dàqali ko daara lépp daara koy defal kon daara moomu war nañ leen a fonk bu baax a baax mbokk yi ku ne xam ne boo tuddee alquran sa xel dana dem ci Seexuna Ahmadul Xadim xaadimu rasul ndax Sëriñ Tuubaa kat ni mu nekkee xaadimu rasul noonu nii la nekkee xaadimul kitaab liggéeykatu alquranul karim ndax kat Sëriñ Tuubaa bi mu ñëw jamono
daa fekk l'islam dee diina dee l'islam rab ñépp di ko fooye si Moussa Ka wax na ko l'islam bi jooy yëkkat ba génn gàddaay ci soowu jant fépp mel na lambaay Cheikh Bamba daldi ñaan ci barke jiiri ne yàlla maay safiu kulli jiiri maay xaadimu rasul fi soodaani maay ramu xarnu bi anil niiraani waaye moom bu ñëwee gis ngeen néew na maay imaamu néew na maay xaatimu néew na maay raatibu néew na maay wakiilu waaye moom bu ñëwee daf ñu wax dafa leer lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahu lgarra wa inni ahmadu nee na man damaa ñëw fekk sunna si rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam tabaxoon mu yëkkati ko ba ca kaw muubale ko pentir ko def ca lépp saxaaba yi ñëw muubale ko décoré ko ba mu rafet dëkk ca di ci jaamu yàlla ni mu ko bëggee waaye seen ginnaaw ñeen ñëwaat di ko fooye ba nii bi rab man ma ñëw ngir yeesalaat néeg boobu Sëriñ Tuubaa ji ne ko nan nga yeesale néeg bi mu ne sunna damaa ñëw xool yoon wu jëm ca lislaam ñëw lislaam ba mu def ko ay tëri def ci ay làmp ba mu leer nañ ma xàll yoon wi danañ dem yoon waa ngi nii ñeneen dem ci néegu lislaam ba te lu jiitu loolu fekkoon na Iblis mu tabax néeg bu mel ne néegu lislaam ba mu narul lislaam muy adduna ki ni mu ko taaralee nga xam ne yow boo jugoon ngir jëm ci woote beeti bi mën ngaa jaawale néegu lislaam ak néegu Iblis waaye Sëriñ Tuubaa bu ñëwee dafa mabbu maanaam néegu Iblis la ñëpp ko dégagé mabbu ko ba mu jeex takk waaye mu daal di songu néegu lislaam bi yeesal ko ba mu rafet di ci jaamu yàlla ni ko yàlla bëggee di ci liggéey rasulullah ni mu ko bëggee ba yàlla takkal ko garaatu bu abdullahi wa xadimi rasul waaye noonu mu nekkee xaadimu rasul noonu la nekkee xaadimul quran wa kawni ya abdallahi xaadima alkitab fadlan min alwahabi la min alkisab Sëriñ Tuubaa nee na ni ma mel ci rasulullah mel ko ci yàlla mel ko ci alquran fadlun min alwahabi la ngëneel yàlla la ndax Sëriñ Tuubaa bi mu ñëwee dafa fekk alquran dee alquran rab ñii di ko fowe ñii di ko caaxaane ñii di ko taaxuraane ñii di ko laawaane moom mu ñëw jël alquran teg ko ca kaw mu jël alquran yóbbu ko foo xam ne kenn musu ko faa yóbbu ndax fi mu fekk alquran ak fa mu ko jëlee sori na lool waaye ginnaaw moom daa ñëw ngir yeesal islaam diinun sabil islaami laa yahmadu inda lillahi wa bihi yujaddidu comme moom daa ñëw ngir yeesal islaam lu ca bokkul daf ko ciy génnee sekk ko bam set wecc def te lu yees defaat te peinture ba ca njëkkoon a nekk ndax Iblis moo sensé woon peinture bi Sëriñ Tuubaa dikk defaat te peinture ba njëkk ba mu jël alxuraan teg ko fu kawe lii ñu wax am daal Sëriñ Tuubaa mu si caa tëdd day jël kaamil alxuraan duy ko ba fees dell waaye mu wàññi ko jël ay pomp di ko ci pomp sukk ci wetam di ko tagg naan ko yaa kitaabal karimi anta habibi wa xalili wa kunta xablu tabibi yow téere bi yaay sama xarit yaay sama soppe yaay sama docteur yow xam nga ne yow laa bëgg mbokk yi Sëriñ Tuubaa nee na ni ma jàppee alxuraan mooy gumba ni mu jàppee koy womat mooy ay loxoom mooy ay tànkam fu mu ko jëmale foofu la jëm nee na noonu laa jàppee alxuraan maasikan bil kitaabi maska dariri bi yadil qaa'idi bashiri mu'idi Sëriñ Tuubaa nee na noonu laa jàppee alxuraan karim Sëriñ Tuubaa nee alxuraan mooy sama waxtaan mooy sama jotaay ci waxtaan mooy sama lépp wa huwa faqri wa urwati wa jalisi bi ahadisi almazaya almakin Sëriñ Tuubaa daa wax naan yow yàlla na nga ma def ma nekk liggéeykatu alquran wal tajid lii bi an akuna xadiman lilkitabi alazizi almu'in fi kulli xiin dinaa wax ne man ci alquran nañ may dondoo waaye du wurus du xaalis du or bi xidmati alkitabi alxadisi yasbutu laa bi zahabi almawruf
sëñ Tuubaa dana wax ne alquran mooy sama ndàmbu mooy sama compte banque kanzil kitaabu loolu daa wax alquran mooy sama ndàmb mooy sama lépp laa jamaa zahabin wala jamaa fiddati bokk yi sëñ Tuubaa dana wax ne alquran mooy li nga xam ne moo tax sama diggante ak noonu yi rafiqi kitaabullahi wal mustafa nabi wa ashaabuhu fi lbahri xiina adoru mbokk yi sëñ Tuubaa dina àgg ci wax naan alquran ci boppam man bu ma soxlaa xéewalu man du ma xéewalu nee na alquran laay xéewalu ida qaratu sumunan aw rubuan aw nisfan aw waqfan uwitu musbiha nee na man su ma bëggee xéewalu su ma jàngee ab sumun wala ab rubu wala nisif damay daal di suuf ca saasa dootu ma soxlaat dara mbokk yi alquranul karim Seexuna Ahmadul Xadim